محمد من الإله بالرسول يطلبه yii na ngi ànd ak Khelcom matin di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor Khelcom matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bés cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru mbégte lool lañu am wax dëgg yàlla yow itam jokkoo ak yow ci waxtaan wi nga xam ne ñu bari boobu ba léegi dégg nga ko Mbàkke li ñuy wax rek mooy na sëriñ si wax sëriñ si war nañoo wax sëriñ si war nañoo wax léegi nag sëriñ saa ngi wax xanaa dégg na leen wala déggu leen waaye Mbàkke yow da cee am wàll moo tax dugg gi bi ci dugg nii mbégte la ci ñun ñu ngi lay ziar di la bàyyi kàddu gi. waa kay jërëjëf asalaamaaleykum. waaleykum salaam. wa rahmatullahi taala wa barakaatu. nuyu mboolem ñu nekk ci plateau bi yëpp. di allo. ñu ngi lay teewlu Mbàkke. ok maanaam ñoo ngi nuyu ñu ne ci plateau bi yëpp. fay nañu la bu baax. waa di rafetlu bu baax nag xaay bi. ñoo ngi koy topp booba léegi lépp rafet na. sëñ Habib mi nga xam ne moo dugg nag moo yëngal ñëpp ndax wax na fi wax joo xam ne ji fàttali nañu waajuram mu tedd wa wax na ko waxin wu leer nañ ñi teg na ko ci ak ñene ay teg na ko ci ak am leer na ñëpp dégg nañ ko mboolem kër gi yëpp nga ànd ak moom longi te di ko ci dañ ko ci jàppale te di xam ne foofu mu nekk fi la ñëpp nekk soo koy ñaanal bu baax yàlla dëgëral ko partanal ko xam ne fa waajuram ba tegoon tànk ba foofu la ko teg mbir mi xew nag dañ koo bàyyiwu xel waaye mun de yàgg nañ fii wax ba ba maa ñëwee fii yàlla ba mu waxee baagal pour le moment jëm waxoon dama ko ne woon pour le moment ji dégg nañ ko de waaye nag ñu itam pour le moment noo ngi xaar boobu itam xamoon nañu ne pour le moment ji am na lu ne ci gën seet nañ ba ñun ñëpp teg nañ ci bët gis nañ ne loola la keroog bi ñu ne dañuy def référendum bi ñëpp dégg nañ ba fii ci Touba ma ne bu leen wootee référendum bi ndax dafa bokk ci li war ab jullit lépp loo xam ne xamul àtte ba ci diine amul droit di ko def te référendum bi li ngeen di ci biir yéen sëriñ ci xamu leen ko seen taalib xamoo ko nit nag lépp lu mu xamul waru ko wate ba tax na ñu bari ci Tuubaa gi gis nañ na mu demee lañ ci doon ragal lépp gis nag teg nañ ci bët bu baax loolee nag moo continué ba léegi di dox ba léegi lépp mbir mu ñëw bu nekk taxawaay ba nga xam ne bii moom la ci politicien bi du taxawaay lay doon boo xam ne bii taxawaay bu jekk ji rek lay doon te yàgg naa leen a wax ne classe politique bu Sénégal koo ci tagg rek daf laa neex waaye ñoom ñëpp ñoo bokk ci genn dama leen a waxoon ne mi ngi mel ne rek gàddu golo nga bëgg caa génne ak ku xóotu ci bët ak gudd daf genn gàddu golo moom saa boo ko dugalee ci kaaf bi boo génn par genn koo génne rek bët yi day xóot genn ba néegu politique itam moom lañu mel képp ku nekk ci làng yi lam lay wax bu ñëwee ci pouvoir bi du bokk ak la ñuy def loolu nag ñoom ñi nekk ci pouvoir bi wan nañ ko bu baax ndax bañ nekkee ci làng yi gis nañ ni mboolem lépp loo xam ne ñu ngi ko doon wax di ko xarloo di ñëw ci kilifa yi di ko jàmbat ak a wax bi ñu àggee ci pouvoir bi loolu lañ koy amuñ génn mbir moo xam ne bii sensé nañ ko fi te lañ doon wax ne def leen naqari ndax man dama jàpp ne ak bu waxee ñëpp déggu ko bu jëf jotee dana ko jëf waaye faye gii faye xeli doomu aadama yi nit ñi ñoo leen ci bàyyi ndax gàcce weesu lii ñuy def ñu xam ne tappale yoo xam ne lii may door jum sax xam ne ci ay tappale la ngay kilifa sim réew teg ci sa tànk rusoo doomu aadama yi lay xool di xam li ngay def loolu ku mel noonu mérite woon nañ la teg ci kanamu ab réew
seen yi ne yoon yi ñu aw bu ko wàcc lépp dong wax naa leen ko ci ne leen yéen a ngi jëm loo xam ne bii bu ñoree bu leen fekk ci dana fekk seen njaboot gis nga keroog bii nga xam ne bii mbas mi ñëw na ci réew mi bi ñu jàppati jàpp ni ñu ko dóor ak a tëj dafa leen a waxoon ne yéen ñëpp gis ngeen ko ne leen gis nga nit ñi wecci wuñ mbas mi yéen politiciens yi lañ wecci yéen politiciens yi yéen a mën a wax doomu aadama yi bu ñu dégg def xabaar boo xam ne bi ñu ngi bàyyi ko seen biir nit ñi bu ñëwee ci noppi doomu aadama yi ay fen lañ koy jàppee te it ay fen ndax mbas moo xam ne yaa ngi ciy biir bët mu ngi ay ba noppi te bu ñu la ko waxee nga weddi ko wecci woo mbas ci boppam kala ko wax nga wet foofu nag dara jëm ko ndax dem ba toll koo xam ne fii maanaam maa wax ci adduna boo ko waxee ba noppi ñu ngi koy waxal maanaam tey war la gannaaw xam ne li ngay wax dina gis loolu de lu ko jënde jaru ko yoon li ñuy jaar na buñ ko wàccut yoon la wu bon boo xam ne bii ñëpp ku ñuy nenu ñoom ñi koy rëdd sax dañ ma defee dañ ci mucc waaye bii ci mucc te dañoo war a gëm yàlla xam ne ba leen yàlla bëggee jox nguur gi kenn mun teewoon kenn mun doon a ci ndax nun de ci ñi ko doon waxee lañ bokkoon wan gannaaw waaye foofa lañ foogoon nag bokku ci lii waaye daa xamul bu ko yàlla joxe qul allahumma malikal mulk tuutil mulka man tasaaw yàlla bu lay jox nguur da yëkkati nguur gi jox la ñëpp waaye nag watal fixul mulka man tasaaw gis nga bu koy jël da koy not potentiel day not ci nguur gi not ci xam nga lu ñuy not ci boo ko yëg day jékki-jékki di not ci ba jékki-jékki jeex sax mais biñ fii nekk Abdoulaye Wade nekk ci bu waxoon ne Abdoulaye Wade nguuram gi mën naa am ba jeex te du ko yëg ñëw ci loxoy Macky Sall foo ko waxoon du ko gëm Macky Sall bi boo waxoon ne ar bi jëm nguur gi jox la ñëpp di ci teg bët du ko gëm ak jullit day gëm yàlla ay xamoo bii ñuy doxee nga xam ne bàyyiwuñ yàlla xel bàyyiwuñ kenn xel te bu mbir xewee ñu naan ñu ci wax kër yi bu ñuy wax lu ñuy wax te yaay si bu wax ne dégg nañu wax ci ñëpp dégg nañu kilifa yëpp nag loolu la ñu kilifa yëpp loolu mu wax loolu lay wax kon nag ñoo ngi leen di waar bëgg ngeen dellu si waat xam ne ba ngeen tàmbalee toog ba léegi noonu de lépp lu ngeen bëgg la koy suñu xalaat wax nañ ko te it dem nañ ba gis na la ma waxoon mooy dégg doomu aadama dem nañ ba ñàkk seen confiance wóorootuñu leen doylootuñu leen te it gis ngeen war leen ko lii xew tey nag daf koo firndeel nag ndax itam nag ay mag yi jëmm ñu dajaloo nekk jaww fenn jiim ko muy lu ñuul fukk nga tax Serigne Fallou Mbacké Jumaada am na solo lool. muhammadun min al ilahi bir rasul yatlubu yii na ngi ànd ak Khelcom matin di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor Khelcom matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru